Allahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki doomu aadama yëpp ñun waa association ànd taxaw ñuy wéré di te yàlla rek tax ñu baree bari dañ doon wax naan ndax ñun li ñuy wax dëgg la wala du dëgg danañ ko def wala duñ ko def ndax dañoo gis ni Sénégal moom daanaka wax ji moo xaw a ëpp tuuti jëf ji waaye gis ngeen tey li nga xamante ni moom la waa association bi def ci suba ba léegi kii mooy ñeenteelu doomu aadama boo xamante ni ñu ngi koy tuddee koo xamante ni dafa tàggali ko xelam ba ñu tuddee ko dof ba moom gis ngeen li mu doon barkeelu mooy ceeb boo xamante ni ba ceeb bi yàgg na lool wax dëgg yàlla waaye gis ngeen ko bi ñu koy indi dafa bañ ba dañ koy forcer nii sax ngir watal ko karawam gi te incha allahu rabbul alamin buñ ko watee ba pare danañu summi yëreem yi nga xamante ni sol na ko kenn xamul ban année la ko soloon incha allah dugal ko ci toilette yi daal di koy sang ba mu set solal ko ay yëre yu set gis nga toggal nañ leen barkeelu bi moo nekk nii léegi gis nga kii moom nanguwul a wax nanguwul a lekk nanguwul def dara waaye xam naa ne incha allah buñ ko dugalee ci toilette bi ba yeesal jëmmam ji su mil ko yëre yu tilim yi incha allah rabbul alamin dana nangoo lekk kii nag mooy maam Xaadim moom gis ngeen ko bi ñu koy jël ci mbedd mi xawoon naa yéeme lool waaye gis ngeen ko soppiku am na ci ki nga xamante ni moo ko defal liggéey bu am solo bi muy soxna Awa Dramé jóge ba Mbuur am yitte am pas-pas Baye Aliou moom gis nga ko moo demoon ci mbirum xéwal yi gis nga ko ñoom Baye Pape gis nga ko ñoom Baye Baara nekk ay jàmbaar lool ci liggéey bi nga xamante ni dañoo bàyyi seen yitte liggéey bi ñëpp a ngi ci chrétien yaa ngi ci julit yaa ngi ci ñëpp dañ cee bokk daje kon nag li tax ñu doon bañ ay mbirum religion li tax ñuy bañ mbirum pas-pas lii rek la ndax tey jii kii nga xamante ni moom lañ jàpp xamuñu ndax moom julit la xamuñu ndax chrétien la xamuñu lu mu doon waaye ñun loolu lu mu mënti doon lijjanti wuñ ko li ñu lijjanti mooy jëmmi doomu aadama ji nga xamante ni moom la ko suñ borom def ba pare ni wala xadd karam naa banni aadama lépp lu ma bind ni dama ci gënal kon jëmm ji incha allahu rabbul alamin yéen gis ñu ngi ko téye te gis nga ñu ngi koy wat daa mel ni mi ngi sax bëgg a nelaw incha allahu rabbul alamin buñ ko sangee ba mu féex daañu ko solal ay yëre daañu ko jox mu barkelu su ko defee ñu toog ak waxtaan ak moom bu ko defee ñu daal di continuer liggéey bi ndax boobu ba léegi waa police su Thiaroye ñoo ñu jàppale ci liggéey bi ndax gis nga ko fii nga xamante ni fi lañ ñëw mooy police bi wax dëgg yàlla ci seen toilette bi la ñuy sangee gars yi ci lañ leen defalee lépp kon ñu ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla fay ndax amaana gis nga ko taxaw nañ ci liggéey bi taxawaay bu rafet kon sant ak ngërëm ñeel na leen kon amaana gis nga ko ñu ngi ci ñeenteelu doomu aadama boo xamante ni téye nañ ko am na ci koo xamante ni defal nañ ko lépp lu ci war ba gis nga ko jox nañ ko mu barkeelu ba dellu na ci ay yittey boppam gis nga ko kon nag bu ñëwaatee fii nga xamante ni moo di police su Thiaroye di sant ñëpp di leen gërëm di wax ne nag liggéey bi ñun ñu ngi ci ba 18h incha allahu rabbul alamin képp ku ñu dajeel daanu la jël daanu la summi daanu la sang daanu la solal ay yëre yu set gis nga jëndal nañ leen sax ay dàll yu set gis nga ko ay dàll yu bees tax moom lañ leen jëndal te incha allah am na ci yëre yi ñoo ku ci mel ni soxna Maada indi na ci ay yëre yu baree bari ku ci mel ni wax dëgg yàlla ñoom sëñ Moustapha indi nañ ay yëre yu baree bari kon nag lii rek mooy doxal liggéey bi ñu ngi soog a door di ñaan adduna bi yëpp ñu ñaanal ñu suñu borom defal ñu ndam bu kawe ca doole laa ilaha illallah kon sant ak ngërëm ñeel na leen xam naa incha allah dinañ dem ba fii ak jant bi di so gëm naa ni liggéey bi ndam rek lañ ciy am di jaajëfal ñëpp di sant ñëpp ki nga xamante ni moo doon jokkoo ak yéen fii ci police Thiaroye mooy di Baye Pape Niang Miftahou Salam lil arifina billah kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu